Tuubaa defe naa ne maa ngi koy waxtaane dañoo dugg ci jumaa ji génn ma gis ay dàlli gone ci buntu mbaar mi bi may dugg boobu maa ngi Fallu si la ànd ma ne ko sëñ Fallu yow noo gisee dàlli gone yooyu loo ci jànge mu ne ma xanaa nga dimbali nu ci ma ne ko man de li ma jàngee ci dàlli gone yi fi mu ne tey bi may dugg nii delloo na ma ci yàlla lool ma ne ko mu ne ma ma ne ko waaw ma ne ko fii ne damaa xam ne dàll yi fi ne ki ko weesu mënatut a waxati ba sol ko fi ne sama tànk bi mënatu maa wax bu dugal ko ci dàll woowu te adduna li nga ci weesu lépp weesu na lii dikk rek mooy tax nit ki waxtu ne dafa war di góorgóorlu di farlu te fii ne ma ne ko nag gis nga dàlli gone yi mu ne ma ma ne ko fii ne loolu ma ci jànge noonu yi leneen loo gis nii ci biir mbaar mi nga di ko séen mbaa may dox ak nit mbaa may dox ci dara noonu la may taw fee xale ma am lu ma ci yëg am lu ma ciy dund am lu ma ci jàpp nga xam ne su ma ko doon waxtaane bis bu set man ngay necc lu mel noonu it nga gannaaw yow ay dàll nga gis dàll yooyu mën laa dellu si waat bu baax waxuma la ak nit ak i noppam ak ni ko suñ borom teraleeg fa mu ko teg ni ma dàll yooyu dollee fii ne léegi-léegi danay diglu nit koo xamante dana ma dollee noonu wala lu ko ëpp waaw léegi-léegi ma dajeek ab waxtaankat dama yëkkati addiyee jox ko waaw ne ko it dolli nga ma day jàpp ni sax man wututuma ndolleen kay man njaam su doy di laa te fu ma xëyee it waxul rabbi sidni ilman bi ma demee Garam Bassa foofu ci Abidjan sëñ Ahmadou Mbacké dañ faa daje ma yëkkati addiyee sëñ Tuubaa jox ko ne ko yaa ngi may dolli mu ne ma sëñ bi loolu kay yow kay kenn waratu na mën a dolli ñun ñii day na dolli ko ma ne ko kay yaa ngi may dolli bu wér ma ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom daf ko wax ne ko waxul rabbi sidni ilman waaye waxul rabbi mu ne waaye waxul rabbi la wax ma ne ko fii ne rabbi jooji mi ngi ci nun ñëpp mi ngi ci nun ñëpp waxul rabbi sidni ilman fii ne rabbu mi ngi ci nun ñëpp ku ci ne dafa am nu mu feeñoo ci yow ndax inna Allaaha ma'anaa wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom daana ko dolli loo xamante ni ci saxaaba yi la koy jëlee te moom boo doon yëg da nga naan mooy ñoom baxtal li waaye bari na ci diine loo xamante ni ab saxaabi yu moo ko def yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak moom ca loola waaye jógewut ci yoon yi nga xamante ni moom lañ gën a xam waaye ci njaboot gi muy yar ca la loola jóge waaw waaye loolu lépp boo seetloo josaan la it ba tey ci yàlla rek la mooy tax waxtu wu ne dénkante yi fàttalante yi ngeen def ci seen biir nañ koy topp fu fi nit man di nekk dama koy faral di wax gis nga nit bu dul nafar du teewlu du settantal da nga dem lu bari réer la waaw mooy tax nañuy góorgóor lu baax waxtaani yeeg dénkante yeeg fàttalante yi ñu di ko topp ñii man di teew suñuy teew si ñi amut mën a teew si daanaka gannaaw waxtaani luñ ci waxtaane rek des na ko dugal foo xamante nit ki mën na caa jot ñu di ca bàyyi xel waaye li ci ëpp solo mooy xol yi nañuy seetaat suñuy xol nu ci rëy deme nu ci iñaan deme ñu ci njistal deme wax lu du dëgg bëgg a yàq sa mbokkum nit am xéewal nga koy fas ci sa xol kii daal ndax lu tax mu am lii waxuma la sax nga di ko wax waaye nga di ko jàpp ci sa xol loolu rek warut mooy tax loolu waxtu wu ne nañ koy ndax yii dafay yàq ay jëf nit mën naa jëf-jëf yu bari ni ma ko waxee léegi te jëf yi fekk ne moom jëf yi yëpp mi ngi ko yàq te yëgu ci deri nit ñi ak ci alali nit ñi te fekk yow loolu lépp sa yoon nekku ci jotul ngay àtte kenn baa ngay xool kenn waaw yàlla mooy aji àtte ji yow li la war rek mooy ne ci lu baax boo yaakaaree ni nit ki war nga ko mën a labiré lu baax nga labiré ko ci ak dal waaw yàlla na yàlla gën a dimbali te gën noo jàppale nangul nu mboolem suñuy jëf te mot li nu mboolem suñuy yéene li nu ëmb ci suñ xol lépp fas ko yéene jëfal yàlla nu tëbb aw fan akuk wér ak kàttan ak tawfeex ak jàppandal bañ bokk jëf ci lu kawe suñu njot tem defal ko yéen njaboot gi ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam dox suñu digganteeg seytaane musal nu ci ndog ak pakk ak musiba ak balaa te bokk nu defal leen mujj gu rafet tabaarkalla jërëjëf